xibaar bu tiis nag fi mu ne moo wàcc fi nga xamante ne nii mooy ci askanu murit rawati ci ñi nga xamante ne nii mooy askanu Baye Fall mooy génn ak àdduna xalif général des Baye Fall di Serigne Modou Mbenda Fall di fàttali ne Serigne Modou Mbenda Fall ñetti at la def ci li nga xamante ne nii mooy xilaafa gi liñ ci amagul nag yaakaar naa ne mooy daal ki nga xamante ni mooy xalif général des Baye Fall di ko tënd ki génn na àdduna. La